xalaat bokk na ci mbir yu am njëriñ. al imaamul Qadaali radiyallahu taala anhu nee na ci ihya ulumuddin, njëriñul diine mi ngi yem ci xam yàlla subhanahu wa taala ak di ko wéttalikoo, te wéttalikoo yàlla mi ngi amee ci taqoo zikkar. xam yàlla mi ngi amee ci xalaat. nee nañu xalaat wenn waxtu moo ko wee jaamukat. nee nañu xalaat daa mel na ab seetu bu lay wan ñaaw tiifi di la wan yiw yi ngay gën di bëgg. mboolem ñi wut lu baax dañu koy def bu fekkee kii xalaat xam na yàlla subhanahu wa taala day gën a àgg di gën a jege yàlla subhanahu wa taala. bu fekkee kii xalaat ku dëddu àdduna la, xalaat gi muy xalaat jeexuk àdduna ak néew gi àdduna néew kóllëre ci ñu koy wut, xalaat yooyu da koy yokk ak dëddu ak gën a sawar ci def lu baax. naka noonu jaamukatub yàlla bu dee xalaat tiyaaba ji sunu borom subhanahu wa taala di faye bu ëllëgee, loolu da koy yokk ak gën a sawar ci def lu baax. ki xam yàlla ba tey bu dee xalaat xiiwali yàlla yi da koy yokk ak sopp yàlla subhanahu wa taala. ibnu abi jamrata radiallahu taala anhu nee na xalaat moo gën ci jëfi, ndax xam-xam dëgg ci xalaat lay amee. naka noonu gëm yàlla dëgg ci lay amee. fi mu ne ku gëm yàlla ginnaaw xalaat yi mooy gën a wér ak ngëm ki gëm noonu ci lu dul xalaat. nee nañu moo gën jaamu yàlla jamono jépp ci lu dul xalaat, ndax loo gën di xalaat sa ngëm di gën a dëgër. ndax loo gën di xalaat sa ngëm di gën a dëgër, ngay gën a ràññee di gën a am ak sell. ba tey ni ngay xóotale say xalaat ne la sa kàttanu ngëm di toll. waxtu nekk del xalaat te wéet, dana mujj lépp leer nañ ñu ceew, ndax sunu borom ci la jaadale woon sunu maam Ibrahim alayhi salaam ba may ko ak wóolu. mën nga am ci xalaat wenn waxtu loo xam ne boo doon jaamu sa dund gépp ci lu dul xalaat doo ko am. dana waral diine jàppale ci yow. loolu ibnu Saïd radiallahu taala anhu moo ko wax. am na ku ñu laajoon ci nan nga xamee sunu borom, mu wax ne lépp lu mu gis ci mbiri da koy gëstu di xalaat fa mu tàmbale ak fa mu yem. loolu moo tax mu xam yàlla subhanahu wa taala. boo dee xalaat nag li ci gën mooy xalaat ci juróom-ñaari asamaan yi ñu tiim, nga xam ne ëpp nañu suuf si ay yoon. naka noonu suuf si ak xéewali yàlla yi ndax day dolli ak sopp. naka noonu xalaat tiyaabay ëllëg day dolli ak xemmeem ci jaamu yàlla ak farlu. naka noonu xalaat mbugal gi yàlla nara mbugal yéeféer yi ca sawara day taxa sori moy yi di dolli ak farlu. xalaat ci suturaal gi nu yàlla suturaal ci àdduna day dolli kersa ci moom ak gën a yaakaar sutura bu ëllëgee. foo tolli del xalaat ginnaaw boo jàngee ba xam li la war. am na yoo xam ne nag dañuy tere ku ciy xalaat, te moo di lu mel na sang ñàkk alal, ndax day yokk sang jàqare, di la tere sant yàlla subhanahu wa taala. naka noonu bu la kenn tooñee bëgguñu ngay xalaat tooñ googee mu la tooñ, ndax day waral nga koy bañ rek. naka noonu kenn wërta xalaat gudd fan. naka noonu kenn wërta xalaat gudd fan, ndax day waral dajale alali àdduna ak di ko téye, te mën naa waral ngay yeexi jëf ju baax. nee nañu dëddu àdduna ak sàmmonte mi ngi tàmbalee ci xool sab xol di ci génne yi bukkut ak yàlla subhanahu wa taala. ba tey nee nañu jihaad ji gën a màgg moo di téye sam xel ba doo xalaat lu amul njariñ. ku ko dul def ci lu dul julli bu ko bëggee def buy julli du ko mën. foo toll del xalaat ci asamaan yi ak biddiw yi ak weer yi ak jant bi ak suuf si ak garab yi ak ndox mi ak sawara yi ak doj yi ak guddi yi ak bëccëg yi, kon danga am ay leer ak wóolu. saraxe ak dundule ak jokk mbokk, joxe boole na yiw yëpp. naka noonu jokk mbokk ak lépp loo xam ne day nekk njëriñu jullit ñëpp. nee nañu bu ëllëgee ba ñëpp nekk ci ay njàqare dana am ku woote ca kaw ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi. ñu daal di wuyu ñu ne leen dem leen àjjana, kenn du leen fitnaal. kon del sax ci liggéeyal jullit ñi te bu leen wan saman man ci ñoom. lépp lu leen di naqari bu ko feeñal, lépp lu leen di bégal dee ko def. képp ku dikk ci yow di laaj jox ko lu bari. képp ku dikk ci yow di laaj jox ko lu bari. te bul denc alal mukk di xaar suba ngir ragal lor.
ndax yàlla subhanahu wa taala moo la jox loolee te boo dee joxe ngir jëmmam moo lay jox leneen. ngëneel li joxe bari na loolu. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ëllëgee dana am ñett ñoo xam ne suñu borom mi ngi leen tàbbale àjjana ci benn ngëbub tàndarma wala dugu mburu te mooy borom kër gi digle ñu def ko ak soxna sa ko defar ak mindaan mi koy joxe. loolu nag baaxu yàlla lay xamle. képp ku saraxe sunu borom subhanahu wa taala dana ko wattu ci balaay ak gépp deegu ñaaw mel ne dee ànd ak taqoo bàkkaar yi wala yóbbaale ak tooñ wala naagu ci yërmande yàlla wala yóbbaale dogu mbokk wala deegu bette. nee nañu benn sarax mën naa sori lu mat juróom-ñaar fukki dee yu mënoon a am yu ñaaw. dana fay merum yàlla subhanahu wa taala di far ñaawtee fi ni am ndox di fay sawara. ba tey képp kuy saraxe bu ëllëgee ci aj ker ngay toog mu doon sa keruk sarax dana faj tawat, dana laabal alal, dana soril tawat, naka noonu tàbbal aw yiw wala mbég ci xolub jullit, dana waral yaatu bu wërsëg, dana waral barkeeluk alal, dana waral kóolute ci alal, dana woyafal xisaab, dana diisal say jëf yu baax, dana woyafal jéggi siraat, dana waral say daraja kawe, dana may ngërëmul yàlla subhanahu wa taala, dana jàqal saytaane, dana waral ñaanul miskin yi, dana waral fuluk tiyaaba yi boo lëgee. boo dee joxe bu ko jox ku dul ku ragal yàlla. nee nañu am na ca nit yàlla koo xam ne bu masaana xëy faw mu joxe dara lu mu tuuti tuuti donte wenn miskin lay doon. boo dee joxe itam bu ko yóbbu fu sori te am ñu la jege te loru ca. loolu ku ko def mooy na yàlla te nee nañu du nangu. boo dee joxe da ngay xool sa bopp boo ko aajowoo, bu fekkee aajowoo ko nga jox ko sa njaboot wala ka nga dëkkal. noonu la ko yonent bi waxee sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam nee na benn sarax bu jaare woon ci lu mat juróom-ñaar fukki junni loxo kenn ku nekk dana am tiyaabay sarax. nee nañu ñaari raakaay yor yor mook saraxayam ak jubale ñaar ñuy xuloo, naka noonu subhanallahi, naka noonu alhamdulillahi, naka noonu bépp jéego boo jéggi jëm ci jàkka, naka noonu suul tëflit wu nekk ci jàkka, naka noonu baat bu teey te yiw, naka noonu buub jàkka, naka noonu leeral jàkka, naka noonu digle lu baax ak tere lu bon, naka noonu li ngay joxe ngir sàmm sab der, naka noonu jublu xibla, naka noonu dimbali nit ñi, naka noonu dindi luy lore ci aw yoon, naka noonu wommat gumba, naka noonu li ngay lekk ci sa alal, naka noonu bégal ab jullit ak waxtaan ak moom, naka noonu muuñ ab jullit ak teral ko, naka noonu nuyu ko wax assalaamu aleykum, naka noonu ndokkel ko bu amee mbégte, naka noonu tegtal ko yiw yi ngir laa biire ko, naka noonu wan ko yoon wa muy jaar ba am la mu bëgg, naka noonu mu daaranteeg moom, naka noonu ñaanal ko, naka noonu jéggalul ko, naka noonu abal ko bu amee delloo la, naka noonu rootal ko, naka noonu jàq gi ngay jàq boo ñàkkee bu yàggee tuuti nga amaat, naka noonu maye waraw dàll, naka noonu takkal ko ak buum, naka noonu yanal ko ay bànjaram buy yéeg ci dara, naka noonu dimbali ko buy yéeg, naka noonu baamu sa julli boo gisee keneen bu fekkee yow rekk a àndoon, naka noonu daw boo déggee ku yuuxu di sàkku ndimbal, naka noonu leble, naka noonu seeti ku tawat, naka noonu ànd ak ku faatu, naka noonu yenu ku faatu, naka noonu jaale, naka noonu ziyaara, naka noonu wéttali ku wét. jàng alquran ak lu ci aju. mag ña daanañu wax ci jàng alquran loo xam ne képp ku ko dégg dana tax nga sawar ci xemmeem ko. ku bëgg a jege yàlla subhanahu wa taala dee ko jàng, ku bëgg ngërëmam dee ko settantal bis bu set dee ko jàng doonte ñetti xéegib la. bu ko jëlal mukk mel na ñuy sàkku xam-xam ni ñuy def ak lenn ci ñuy woote ak tasawuf di wax ne li ñu nekk ci zikkar moo gën a màgg alquran. seen tegtal boobu aw fen la, seytaane képp moo leen ndax xam-xam yépp mi ngi jóge ci alquran. bu ko bàyyi mukk dee ko jàng di ci génne lu la neex ci xeeti xam-xam yi. noonu la ko mag ña daan defe. boo koy jàng itam wépp melowoo dégg sunu borom subhanahu wa taala di ci tagg jaamam yi dee ko fexee melowoo. naka noonu wépp melo wu muy ñaawal itam dee ko daw, ndax kat li tax mu koy wàcce daa bëgg lu koy jëfe. nee nañu di jàng tuuti di ko dégg moo gën di jàng lu bari te doo ko dégg. nee nañu
ku ko mën a settantal te di ko def du am tiyaaba. am na ñu wax ne dana am tiyaaba waaye wuute googu mi ngi amee ci keneen ku dul kiy jàng ngir mokkal waaye bu dee kii faaw mu am tiyaaba. ibnu abbas radiallahu taala anhuma nee na ñaari rakkaa yoo xam ne guddul waaye sab xol teewlu na ko moo gën taxaw guddi gépp te sab xol du ko teewlu. teggiini jàng alquran moo di setal saw yaram ak barab bi ngay nekk ak sa yére ak di settantal maanaa yi ànd akuk dal te socc ba set jublu xibla ànd akuk toroxlu ak ragal yàlla sëggal sa bopp bañ a sewal sa kàddu ba mel ni jigéen. dañuy sopp nga dijjal sa kàddu te bañ a nekk di soppi sa kàddu mel ne kuy daaj. dañoo sopp itam booy jàng yàlla rekk tax bul jublu kenn wala lenn ci njàng mi ba tey nga mel ne kuy gis yàlla booy jàng ndax boo ko gisul itam mi ngi lay gis. waxtu yëpp nag mënees na koo jàng alxuraan. am na kuy wax dañuy tere ku koy jàng ginnaaw tàkkusaan ndax yahud yi ci lañuy jàng seen téere yi loolu jërul déglu. waxtu wi gën ci jàng alxuraan moo di guddi te mu doon ci aji julli rawante naa xaaj bi mujj ci guddi gi. naka noonu diggante timis ak gee ak ginnaaw julli suba. naka noonu bisub ajjuma ak altine ak alxamis ak bisub xarafa booy jàng nga di ko xool moo gën ndax saa soo dee jàng di ko xool yaa ngi woyofalal sa ñaari wayjur ci mbiri bàmmeel. naka noonu kuy jàng alxuraan di ko xool sunu borom dana la wàcceeg say bët woyofalal sa ñaari wayjur seenu mbugal donte dañoo doon yéeféer. lu mat fukki saxaaba ak ñaar maase nañu wax ne moo gën lu bari ci jëf yi. nee nañu li tax jàng di ko xool gën moo di loxo yi koy téye ak bët yi gis alxuraan ji ak penk bi mu tege ak maanaam mi ngay gën a mën a settantal. bu fekkee boo ko dul xool ci ngay gën a mën a teewlu maanaam mi kon di ko tari mooy gën ci yow di ko xool. sim nañu ñàkk a xool ab kaamil ci bisub lëmm ndax xool gi ak jaamu yàlla la. boo dee jàng ndax di ko diibal moo gën wala di ko béral. boo dee jàng ndax di ko diibal moo gën wala di ko baral am na ak wuute. ñi wax ne di ko diibal moo gën dañoo dëgërloo wa rattil qur'aana tartila. ñi wax ne baral ko moo gën dañoo dëgërloo wadkurullaha kasira. waaye li am solo mooy dégg gi ak settantal gi ndax lu ci ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daanu ko def. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko di ko jàngal keneen. mokkal alquran nag fardu kifaaya la te mooy loo xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp. bu fekkee am na lim bu ko mokkal boo xam ne bala ñoo génn àdduna war a am lim bu ni toll bu ko mokkal mu wàcc ñëpp. bu loolu amul ñëpp am bàkkaar. naka noonu jàngale ko donte dañu ciy fay. al imaamu malik radiallahu taala anhu nee na dagan na ñuy fay ci jàngal alquran ndax buñ ko deful mën naa dem ba alquran sànku ci ñàkk a jàngale. te yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na li gën ci li ngeen di sàkku ay fay mooy téere bi yàlla bi. sopp nañu fóon ab kaamil ak di ko teg fu kawe ak di ko gàttal ak di ko gëttal. araam na di ko def ngeganaay wala ngay teg dara ci kawam ci téere xam-xam yi wala ay bant wala ngay tàllal say tànk bu jëm ci wala nga di ko gàddu. sopp nañu rafetal mbind mi boo koy bind leeral ko wéral ko bañ koo sewal bañ koo jaxase. sim nañu di bind alxuraan ci wenn kayit bu tuuti su ko defee masque yi ci nekk ak tomb yi dañ koo sos ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam ngir mu mucc ci ay yàq. sim nañu di ko teqale ay xaaj. nee nañu al imaamu malik radiallahu taala anhu moo ko wax ndax li yàlla wax ne inna alayna jam'ahu wa qur'ana. bu ñu dee lim mbirum alquran nag danañu yóbbi ak guddal kon nanu wëlbatiku te yam foofii ndax loolu doy na sëkk ci kuy